yaa jiite ñëpp li ñuy wax alfardul jaami dana jafe misaal waaye ñu seet rek lu néew ci ne suñu borom dafa wax ci alquran ne walillahi ghaybu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu kumpa ci kaw suuf ak asamaan yi yëpp yàllaa ko moom lañ koy delloo doomu aadama yi fu ñu jaaxlee nañ delloo seen mbir ci yàlla mun ñoo fexe ba xam li yàlla def mun ñoo peeg dara ci xam-xamam ya ak nammeelam ya ak jëfam ji lu dul ca la ko soog wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa dana dajale nag ci benn jaam lépp lu sëñ Tuba wax yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fi l mulki wal malakuuti dahra yàlla premier ministre yëpp dañuy jëfi ci moom alfardul jaamia ni ko sëñ Tuubaa misaale su fekkoon ne waxuma adduna rek waxuma mulk rek mulk ak malakut dafa mel ne que gétt benn kuuy rek bu nekk ci gétt gi di bëngéer fu ko neex mu walbatiku mooy lii wasaata duuna jawan suñu borom yaatal nga ma ci mulk ak malakut bërgal nga ma may wëndeelu fu ma neex lépp nekk ci sama loxo dara génn ko kon nag lu xel nangu la lu war a imposer ci xelum ku nekk la sax ne gannaaw boroomi yoon yëpp boroomi école yëpp lañ ma bandoo zimaamul wala asri kon école yëpp ngi ci loxoom école yëpp ngi ci biir mouridisme kon buñ nee sëñ Mat Lamin Gaye jëmmooy sëñ Tuubaa nee na yoonu fuqaraaw saabiriina yi la jaar ne la kii al axniyaaw saakiruuna yi la ne la kii nii la kii nii la kii nii la sëñ Tuubaa dafa boole yëpp nan la boole yëpp waxoon nañu sànq bu njëkk kon ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo seet ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin wa innaka la ala xuluqin azimin di laay ju gàtt joo xam ne mat na waxtaan wutal ne suñu conférence bii sallallahu alayhi wa sallam ci boppam gënul ci zahir wacc ci baatin gënul ci baatin wacc ci zahir gënul rek te gënul a mat dafa gën a mat teg matam di mel ne guddi foo ne ma nga fa sëñ Tuubaa niru ko roy ko donn ko bala noo àgg ci loolu nan laal tuuti ci matuk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak wa innaka la ala xuluqin azimin waxoon naa sànq ne malaayika benn xeetu jaamu la am moom rek lay jaamu ba saa taxaw ki rukkoo du yëkkati boppam du siggi mukk ki sujjóot du yëkkati boppam mukk ki taxaw du rukkoo mukk ki toog itam du jóg mukk du sujjóot mboolem xeetu malaayika yooyu ba asamaan yi daj kenn ku nekk martaba ba nga taxawee ak daraja jëm ca am buñ ko boolee woon multiplier ko ay milliards yoon sallallahu alayhi wa sallam lam ca am moo ëpp loola mu jógee ci buñ dikkee ci kaw suuf ci saahir rek sallallahu alayhi wa sallam nit ku mété woon ni moom mënu la am moo nekkoon yonent bi nga xam ne jëlale naa day wax nit ñi li yàlla wax waaye daf leen di observer sañu la daf leen di xool te sañu la toog sañu la gis dara lu dul noonu mu noppi ak ku ko mën a def di yonent boobu di itam prédicateur bi mooy waarekat bi mooy imam bi nga xam ne mooy jiite faw ci jàkka ji mooy général bi nga xam ne mooy jiite ci guerre bi naka noonu muy mbiri économie muy mbiri lépp luy dox moom loolu lépp teewul mu këram ni góor gu nekk amee sa kër mu jege leen ba mel ni mosu leen a quitté di kaf ak xale yi di tooyal seen xol di kaf ak jigéen ñi di tooyal seen xol teewul Seydina Omar ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ñi nga xam ne kenn ku ci nekk ak wet la ko niru Seydina Omar niru ko ci dëgër ci dëgg Seydina Abubakar niru ko ci maanaam teewlu li nga xam ne mooy màggu yàlla gi ak xam ko ak féete woo ko ci lépp Aliou féete ko doon ko ci wetuk xam-xam Ousmane ci wetuk lewet ak wetuk barile
tabe ak wéru wetug dimbale loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam boole ko kenn ku ci nekk mu ëppale la ca la nga amee te nga xam